chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Sunugal ca kanam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar macha allah di rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ni jib na fi di kàddu yi am solo waaye mu mel ni nag mbir mi moom ñi ngi ciy lim yaakaar naa ne bu weesoo tubaab boobu ñi ci ëpp ay julit lañu. te lislaam moom amul xajji amut seen dafa mel ni ku nekk ci biir lislaam rek lislaam lañ lay wooye ak feneen foo mën a askanoo ci xeetu tariixa yeeg xeetu lu mu mën a doon rek tënku ci lislaam nitu lislaam lañ koy wax rek lañ leen di askanale rek léegi nag dafa mel ni am na question bu ma ci bëgg a laaj ndax ginnaaw moom ñi ci ëpp ñëpp ay jullit lañu dañoo bokk lislaam bi ndax ñun dañuy nangu rek ni sëñ As rek moo tarxis wala ñoom ñëpp ñoo bokk tarxis wala dañuy défendre rek sëñ As ñi ci des ñu bañ leen a défendre te kenn ku ci nekk xëj na yaa ngi doon pratiquer sa diine l'islam di dem jàkka di dem juma di julli di woor di def lépp te l'islam bi yëpp doon benn mbir mi laalul tarixa rek l'islam bi yëpp la laal kon est-ce que bu fekkee ni dañuy taxañ jëmale benn côté rek ci nongul kenn tarxiisam ñi ci des ñëpp nag ñu wecci seenu mbir fële féetaluñ ko ci tarxis mbaa ñu féetalu ko feneen est-ce que kon jàppoo dana am ci mbirum l'islam est-ce que doon benn ci l'islam dana am ngir daal bu fekkee ni am na man ci li ma jàpp te nekk ci loxol yoon te yoon di def enquête am te lam cay xam duñ ko xam te mi ngi segg di xool ba xam lan la ca yoon di wax ak lan la ci yoon di doxal ni ma ko waxee keroog saa bu yoon noppee ca la muy def ba libéré ba kooka libre ba génn bu boobaa ak tuub moom kenn ku nekk yaa koy engagé sa bopp ak réccut kenn ku nekk yaa koy engagé sa bopp bu jëlee engagement tuub jël engagement réccu lam defoon bëgg a dellu siwaat ci nation bi man dama jàpp ne bu boobaa ñu jàppale leen ñu duggaat ci biir nation bi ñu delloo si leen bañ nekk fañ nekkoon mais dama jàpp ni wax ji moom nekkagut foofu dafa nekkagul foofu manees naa xalaat nag bàyyi fi waaye nag li ñu war a def moom mbir mi kenn waru koo oyofal kenn waru koo tuutal ndax ñi nekk ci biir ñi ngi déglu li ñuy wax te làqatu nekk ci biir nag te jàpp ne xëj na bu ëllëgee rek mën nañ cee génne nuñ ca bëgg a génne kon dama jàpp ni mbir moom bu amee te na mu amee doon loo xam ne moom lu xaw a doy waar la ñëpp naqarlu ko mettitlu ko te bàyyi yoon def ca la muy def du tee nag kenn ku nekk dana war a am ñoo xam ni ñooñu danañ ànd ak yow ci mbir mooma accompagner la ci ba xam lan la yoon di doxal ndax kenn ku nekk kuréel ga nga nekkoon doon fa yëngu kuréel googu moom kenn waru leen a jiite ci accompagner la ak it sa famille ak say wëllëre waaye nag bu mu tax nag ñu ni mbir moom ni mu ko mbir mi daal xaw a ñu oyofal ko lool mel ni rek moom lu ci neex waaye duggee ci boo légéet noo ci bëggee génnee ci noonu fii nu toll nii moom war te nekk mbir moo xam ni yiñ ciy xalaat
ca kanam la doon li nga xam ne moo nekk actualité teew daal ñu xool ko te teg ko ci yoon te xool ñi nga xam ne wax dëgg yàlla fañ nekkoon ak ñañ nekkaloon ñu def ay gëstu ci ñoom ba xam lu mel ni li nekk ci ñii nekkut te ñañ nekkalan loolu daal jàpp naa ni mooy actualité bi te moo war a dox buñ demee nag ba yoon noppi ca ñoom te ñoom ñu jubli ci ak tuub ñu xool nu ñu waxee ak ñoom waaye fii ni daal lii ñi ciy wax nii ak fi ñu ciy jàpp nii ak fa tolluwaay ba nekk fii ñu toll nii dafa am uute lool noo ngi jégalu nag ci kàddu yi waaye daal damaa jàpp ni daal mbir la moo xam ni moom ñëpp ko bokk buñ ko askanale fenn ñi nekk ci lislaam daal nañ ko askanale ci lislaam ñi nekk ci beneen diine nañ ko askanale ci diine boobu te ñu xool nuñ ko résoudre waaye exactement moom li am moom ci gëstu lañ toll ak di xool fee yi ak di luñ bët ak di xool ñi mu dal ak ñi mu dalut ak di aar population bi kon ñi nga xam ne ñoo ko taxawee muy waa yoon ñooñu moom man jàpp naa ni man ànd ni ma ko waxee woon keroog rek ànd naa ak ñoom 100% ndax ñun la ñuy aar. ñu nekk ci biir nag dëgg yàlla ku ci wax ku nekk li nga wax man aw ma ci dara lu ma ci teg lu dul nangul la ko ndax xalaat yu rafet la ak xalaat yuy defar ak xalaat yoo xam ni mën naa indi résultat loolu moom lu ma rafetlu la waaye wax dëgg yàlla actualité bi ak fi mu toll moom des ko war a topp des ko war a waxtaane des ko war a gëstu ndax lii law moom bu fekkoon ni lu mel nii amu ci woon bu ñu toogee fukki at ca kanam incha allah jàpp naa ne dana dem ba ëppi loxo te dañ ko bëgg a saafara te duñ ko mën a saafara li fi nekk nag mooy lii moom ginnaaw tàmbali nañ ko te muy lu baax di loo xam ne lu rafet la di loo xam ne moom lislaam nangu na ko ci seet lépp loo xam ne lu koy xajamal la loo koy xajamal dundi ak lépp loo xam ne lu naqar yàlla lu nekk ci di ko def loolu moom mooy tolluwaay bi gën a am solo jàpp naa ni li ëpp ci liñ nga xam ne foofu la ñu war a yëngu ci côté boobu la war a jëm bu ñu demee nag ba nga xam ni lépp xam nañ nam demee ndax ci gëstu lañ toll xam lépp mën a luñ mbal lu ci bari ba mu tegu ci yoon bu boobaa nag bu yoon defee la muy def ba noppi ca bu boobaa nag lislaam ak ñooñ lislaam ak fu mu mën a doon mën nañoo jóg jiima xool loolu nuñ ko dakkalee jiima récupérer ñi tegaat leen ci yoon jiima nag fugluwaat ak xool njaboot gi ak gën a gëstu ak gën a bàyyi xel mbir mi ba lu mel nii dootuñu bettati ba lu mel nii dootuñu nekkati ci biir nation bi ba muy dem ba du ñu jaaxal bañ ci am lu ñuy bett ak lu ñuy naqari man jàpp naa ne loolu lu am solo la waaye nag actualité moom da ngay dox ànd ak moom mbir mu nekk fu mu toll rek nga dox ànd ak moom waaw fa mu toll ci gëstu ak ci naqari ak ci dénoncé lu ci nit xam ci lu mel noonu ak di xool nan la ñu war a jaar ak lan la ñu war a def bu ñu demee nag ba lépp tegu ci yoon jàpp naa ne yoon xam na ne ay doomam la te ñii waruñu leen a bàyyi war nañ leen a récupérer même bu leen l'islam jëloon récupérer ñoom am nañu ay association yoo xam ne am na ay psychologue yoo xam ne ñoo leen di jël di leen delloosiwaat ak di waxtaan ak ñoom rawatina loolu l'islam ko war a gën a man ndax l'islam moom mën naa tolloore lu nekk ay exactement daal man jàpp naa ne mbir mi moom fii mu toll nii moom dañooy war di ànd ak moom di accompagner fi mu toll tolluwaay buñ toll ñu ànd ca accompagnement booba waxtaan ca loola jublu ca loola ba ñu demaat ca beneen étape ñu jàll ci étape bi mais bari na étape bu ñuy waxtaanee te dañ caa tolloogut waaye fii nii moom bu fekkee dëgg rek am moom mbir mi moom nañ ko luñ bët jeex ko ba lañ ca war a def ñu def ko ba mu war a jeex ci sunu réew mii ndax ginnaaw tëral nañu loi yu koy bañ léegi kon nañ ko tàmbalee ci tàmbali di ko gëstu ba mu ñaan yàlla mu jeex ndax mën na fee jeex ndax demoon nañu ba ni sida daanaka moom 100% mooy li ci ëpp moom 91% yëpp amatu fi léegi nag daanaka dellu si waat na loolu nag moom dañ koy xeexaat rek waaye nag mbir moom bu tolloo ci ñu di ko war a gëstu moom wax dëgg yàlla fi ñu toll mooy jeex lépp jiim koo génne mu dem defuñu ko ngir toroxal kenn kuñ jàpp di yéenewuñ ko kenn waaye nag bu amee loo xam ne dafa nekk di biir di raam mën naa dem ba li ñu wax naan ñax gu wow dana lakk ñax gu tooy kon foofu lañ toll
foofu nag moom dañ ko war a def ndax mbir moom boo koy xeex day metti lool mbir moom boo koy xeex day metti lool mën naa dal ci sa kaw mbaa mu dal ci sa njaboot mbaa mu dal feneen mais faaw mu metti nag waaye nag lu mu metti rek buñ demee ba ca biir bu ci ak réccu ak tuub amee suñ borom mën naa defar lépp waaye nag damaa yaakaar ne nag tollooguñ foofu fii ñu toll daal moom nañ doxal fi ñu toll. waaye fii ne moom mbir mi moom jaxasoo goo xam ne dafa mel ni kenn ku nekk rek dafa féete ca fa mu bokk mel ni luy défendre loolu keneen tamit féete fa mu féete di défendre foofa te daanaka mbir mi moom l'islam bi yëpp benn la kon bu ñuy défendre wala ñuy xeex loo xam ne dañoo bëgg mu jóge fi man damaa jàpp ne dañuy maasale lépp mais kenn ku nekk bu bëggee wax jëmale ca fa mu bokk kooka rek daal di génn dem ñetta des moom ñu jàppale leen tamit ñoo xam ni xëj na du bokkuñu ci lislaam wala du ñu ay jullit tamit dafay xaw doy waar mbir mi moom mbiru nation bi la ñëpp ko bokk kenn mu cëgu ci nag fu mën naa feeñ fu ne ginnaaw mën naa feeñ fu ne nag moom affaire bi moom nañ ko topp rek boole lépp muy benn ndax ñoom ñëpp ñoo bokk benn fee bokk benn jëfin ñi ci ëpp it bokk benn diine bu ñu bokk kon moom mbir la moo xam ne moom mu ne su la défendre ñee bàyyi ñii waaw mu ne su la défendre ñii bàyyi ñii yoon nag moom ginnaaw mi ngi ci loxoom man jàpp naa ne moom am nañu fit ak xel ak fu lay jël mbir mi jël ko en charge jàpp naa ne dañ ko topp te duñ ci ragal kenn wala ñu di ci xool kenn dañ ko topp def ci liñ ci war a def man daal gis naa ni loolu moom ñu ngi ci loolu tamit ginnaaw ñun lañ ciy défendre nañ ci ànd ak ñoom ba lépp tegu ci yoon ba ñoom ñu pare ci ñoom boobaa nag ñun ñu doog a wëlbatiku ci suñuy nit xool nañ lañ war a def ak ñoom ba tegaat leen ci yoon wi bu fekkee ni jublu nañ ci ñoom tuub ak rëccu ak bëgg a dellu si waat boobaa nag moom ci la yii ñuy wax war a commencé waaye exactement li fi nekk moom dañoo war a xalaat jëme ci de waaw war nañoo xalaat nag la ca kanamam waaye lii nekk exactement nga xam ni moo nekk prioritaire nekk loo xam ni mooy actualité loolu moom ci la xalaat yi wax jëpp war a jëm ba lépp leer ba lépp teguwaat ci yoon. Talla Fall jërëjëf ci kàddu yi am na solo waa dafa mel ni de yow moom comprendre nga fi may waxee ndax li nga wax léegi ci jeexitu vocal bi loolu mooy problème bi mooy fan lan nu jaar ak kuréel ba mu nekkoon fan lañ leen jaar ba lu mel ni tabbi ci seen biir te yëguñu ko ba dem fab bi kenn ci ñoom awale ko fii loola lan moo ko waral ak lan mooy pexe yi ndax est-ce que amul ñeneen ñu mel ni moom ñu fa nekkaat ak ñeneen ñu moom ñu nekk yoo xam sax génn na foofu ci mbooloo moom nekkaat ci beneen mbooloo foofu la tolluwaay bi nekk te ñi ñu koy gëstul nag dañoo war a ànd ak ñoom 100% pour xam ko ndax feebar moom képp ku ko trouvé wul faj ko day jafe bu ñu ko bëggee delloo si ca nation bi te xamuñu fan lañ leen jaaroon ak nan lañ def ba tàbbi ci suñu biir ba andil nu lu mel nii ci wàllu lislaam andil ko ñeneen loolu mooy problème bi moo tax ñi koy xeex ak ñi koy gëstu lu ci nit xam lu mu leen mën a leeral ñu leeral leen ko ba mbir mi mën a tegu ci yoon ndax nag leeral loolu aar leen mooy aar suñu bopp ndax feebar baa ngi dem te mën naa tàbbi fu nekk mën naa am ñeneen ñu ko jël te duñ ko jële ci melokaan wii ko ñuy jële ak nim leen dale waaye nag li ma wax ne ñax bu wow mën naa la ko gu tooy ndax ginnaaw mbir la moo xam ni mënees na koo jële ci ay fànn yu bari man de damaa jàpp ni mbir mii ñëpp a war a bokk ci xeex bi ñëpp a ci war a bokk nag jàppale ci ñi nga xam ne ñoo ci am sañ-sañu gëstu ko ak sañ-sañu def ci dindi ko muy yoon buñ ca noppee nag ba mbir ma jeex ba ñu jébbal ñu leen boobaa nag responsabilité bi nag day daal di féete nag ci kilifa yi waaye fi mu toll nii kenn amu ci sañ-sañ ko dul ñoom kon jàppale leen ci dafa am solo lool xalaat jëmale ci fii ñu toll tamit dafa am solo bu ñu jàllaatee étape bii beneen étape bu ñu tolluwaat ñu xalaat jëmale foofu jërëjëf sëñ Mor. mooy mbir mi am ñu di leen ko jiiñ bu fekkee ni am na ku mel ni as mi
est-ce que am nañu luy leer ci ni Pape Cheikh Diallo moo ko ci dugal wala keneen moo ko ci dugal loolu yoon rek moo ko mën a leeral yoon wi mu nekk dong moo ko mën a leeral ndax est-ce que moom moo ko ci dugal wala moom daa dégg ni ku ko man la mu contacter ko fexe bu duggoog moom wala moom moo def mbir yooyu wala moom dafa yebal keneen koo xam ne moo dox loolu ba lii mën a nekk loolu yépp nag yoon dong moo ko mën a leeral moo tax ma ni mbir mi moom ginnaaw mi ngi ci loxol yoon na ñëpp topp yoon rek te déglu ko ndax li ñu ci am kat yoon nañu ko may liñ ci am yoon moo nu ko may te wax dëgg yàlla yoon ñi nga xam ne ñi ngi koy doxal di ko def mel na ni mbir mi am nañ ci pastif te ragaluñ ci dara te liñ ci war yëpp ñi ngi koy def kon nag di leen défendre ci yu bari te yoon noppeegu ci daal man jàpp naa ni doy na waar ndax ñoom la ko fa dugal ak la leen ko jàngal ak la leen contacter ba ñu xamanteeg ñoom bañ ni seq naa ak moom bañ gis ci seen numéro téléphone yu Pape Cheikh ak keneen loolu yoon dong nga ko mën a leeral yoon dong nga ko mënoon gëstu keneen mënu ko woon ndax bu ko ñeneen mënoon defoon nañ ko bu yàgg ba xam ko kon nag jàpp naa ni daal mbir mi moom nan ñaan yàlla rétablir lépp mu teguwaat ci yoon jàngoro ji jeex fi tàkk mbir mi jeex fi tàkk loolu la ñuy ñaan yàlla nañ ko suñu borom defal ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lu ci dëng ñu ngi leen koy jégalu ndax ay borom xam-xam rek fi nekk jërë ngeen jëf.